نفسي وديني سمالي والبلاد ومسكني لك وديعة الأباد سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه أجمعين. mbokki jullit bi teew mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñi ngi nuyu mbooleem ñi fi teew góor ak jigéen mag ak ndaw di nuyu waa kër sëñ Mouhamadul Amin Diop Dagana ni ko sëñ Cheikh Mbacke waxee rek tàmbale ko ci bopp bi ba ci ke ci gën a féete ak ndaw di teg nuyoo boobu ci loxol sëñ Mokhtar mi ci suñu wet ñu jottali ko mboolem njaboot bi góor ak jigéen comme ni ko sëñ Cheikh waxee rek xam naa duñ taxaw yàgg ci nuyoo bi dañuy daal di dugg rek ci waxtaan bi ngir xataay waxtu bi comme ni ko waxee ñu ngi fas yéene waxtaane ban liggéey moo war ci ñi fi sëriñ bi bàyyi ñu taxawee ko ci li fi bàyyi ci ndono li ñuy wax patrimoine ñu jël exemple ci sëñ Lamine Diop Dagana kon loolu mooy waxtaan bi ban liggéey lañu war a liggéeyal patrimoine mooy ndonal yoonu murit ñu joxe exemple ci sëñ Lamine Diop Dagana kon buñ doon xam ne lan mooy ndono muy turaas dañ naan rek mooy lépp loo xam ne maam ya dañ koo fee bàyyi woon ñi fi nekk war koo sàmm war koo saytu loolu nag ci tënk rek mooy ndono waaye mën naa làmboo am yu bëree bëri léegi nag bu ñu nee ndonal Sëriñ Tuubaa mooy lan buñ ko doon xamle dañ naan mooy lépp lu sëriñ bi bind wala ñu askanale ko ci moom moo xam wax la wala ay xalaat naka noonu lépp loo xam ne ñi àndal ak moom bind nañ ko moo xam ci wax la wala ci xalaat muy magi taalibe yi naka noonu histoire yoonu murit wépp rek ak jaar-jaari sëriñ bi ak jaar-jaari mag ñi kon loolu lépp rek buñ ko waxee mën naa dugg ci biir ndono loolu nag dafa nekk ndono lu riche loo xam ne buñ ko xamee te sàmm ko saytu ko àdduna bépp mën nañ cee jariñu ndax sëriñ bi dafa ñëwoon ngir xettali mbindeef yi ba tax na lii fi bàyyi koon buñ ko sàmmee tasaare ko àdduna bépp ci mën a jariñoo ñi nga xamee ne yeneen ndono yi fi nekk ni lañ ciy jariñoo kon ndono sëriñ bi buñ ko doon séddale mën nañ koo séddale ñaari xaaj xëy na lenn li ci mbind la lenn li ci mbind la jëm lenn li xëy na jëm ci ay comportement loolu yëpp mën naa dugg ci noonu donte xëy na loolu tax ñoo jug dëgg-dëgg waaye li ñu tax jug mooy li fi sëriñ bi bàyyi ci wàllu mbind dëgg-dëgg ak ban liggéey lañ ci war a taxawee niñ ko xamee sëriñ bi bind na lu bëree bëri ci anam yu bëree bëri ci fànn yu bëree bëri moo xam ay bind yoo xam ne da ko def ngir jàngale ak yoo xam ne ay xasaayid la yoo xam ne ci domaine yu wuute la ko def naka noonu muy ay xasida yoo xam ne daf koo bind ci ay domaines yu wuute yii mu ci tagg yonente bi yi mu ci julli ci moom ak yi di ci ñaan yi mu ci tudd yàlla ak yu mel noonu yu bëree bëri naka noonu it ay leetar wala ay ndénkaane yoo xam ne daf ko daan bind di ko joxalante ak ñu fi nekkaloon wala ay fatawa ay ubbee yoo xam ne da koy def ci diine wala ay xetam kon yooyu yëpp ay xayati mbind la yoo xam ne sëriñ bi bind na ko wala boog lu ci nekk bind na ca bu dee ay mbindam ci wàllum jàngale nañ ko xamee fànn yu bëree bëri yu xam ci diine sëriñ bind na ci moo xam ci wàllu tawxiid la wala wàllu fiq wala wàllu tasawuf wala ci wàllu naxwu wala ci wàllu ay taggiin ak ci sax yeneen domaine xëy na danañ ci ñëw kon loolu bokk na ci noonu li nga xam ne war res na ko sàmm bu baax a baax kon mboolem xeeti fànn yi diine yëpp rek sëñ bi bind na ci mbind yoo xam ne ku ca dem bañ ca fekk la nga soxla lépp naka noonu bu dee xasida yi dama ko waxee woon léegi lu ci bëri yàlla dogal na ñu dajale ko
moo xam ni yi muy jullee ci yonante bi wala yi koy taggee wala yi muy tudde yàlla wala yi muy ñaane wala yi muy jihaade yooyu yëpp am na ay diiwaan yoo xam ne dañ koo dajale te ko dem na ko ci fekk loolu nag ab liggéey la bu rëy boo xam ne am nañu ko taxawee xëy na danañ ci ñëw ci kanam insha allah kon bu dee ci wàllum xam-xam moom leer na lim ci bind ci mboolem fànn yi yëpp mën naa wax ne wala yi ci ëpp solo yi nga xam ne nit ki mënu ko ñàkk ndax ku ne xam ne sëñ bi bu daan taalif daan seet rek li tolloo ci jamono maanaam li nga xam ne nit ki fi mu toll rek mënu ko ñàkk mu bind loolu waaw loolu moo tax daanaka boo xoolee li bind nit ki faaw da koy soxla woo da ko yittewoo mënu ko ñàkk waaye am na ci fànn yoo xam ne xëy na nekkutoon lu urgent loo xam ne wala sax am na ñoo xam ne bind nañ ci mu doy loolu loola bañ cee bindaat waaye mbooleem bi nga xam ne nit ki da koy soxla woo ci ak dundam lépp rek bind la ko bu dee ci loolu mu bind ci wàllum ay xasaa yi mën nañ cee tudd ay diwaan yoo xam ne jot nañ koo dajale lu mel ne diwaanul xasaa yi al mutarrasa bil ayat al quraniya wala diwaanul xasaa yi al mughayyad bi ghayr al ayat al quraniya wala diwaanul amdah an nabawiya diwaanul fiyudat an nabawiya في القصائد المطرزة بالأحوام والشهور ديوان الفيوضات الربانية في الذكر والشكر والتحديث والتعبث بالنعم الإلهية ديوان سعادة المريدين ديوان نور الدارين الفلك المشحون ديوان مراحل الأمن والسعادة gis nga yooyu yëpp ay diwaan la yoo xam ne ku ca dem li sëñ bi bind ci wàllu tagg yonent bi julli ci moo tudd yàlla yooyu yëpp ma ngi ca am na ci diwaan yoo xam ne sax moom moo ko dajale bi fi nekkee lu mu ne fulkul mashhun boobu moom moo ko dajale kon dañuy gis ne kon sëñ bi moo njëkk a taxawaay boobu ci dajale ndono li waaw bu dee lu jëm ci ay lettre ay dénkaane ay fatawa yooyu yëpp am na yuñ ci dajale yooyu ku dem ci al majmuatu sughra bi nga xam ne sëñ Abdul Ahad ci ndigalam ci jamonoom lañ ko móole dañ ci fekk yu bëree bëri ay leetar ak ay dénkaane ak ay fatawa yu bëri yàlla dogal na moo lañ ko mu yàggul rek defe naa rabita bi ñoo ko mool koo xam ne soxla na ko da nga ko mën a am naka noonu al majmuatul kubra bi nga xam ne sëñ Mouhamed Diagne mi nekkoon daaray Kamil moo ko dajale ci ndigalul sëñ Abdoul Ahad moom it ku ci dem dañ ci fekk loolu ma wax léegi mooy ay leetar ak ay rasaayil ak ay wasaaya ak ay fatawa muy ay dénkaane ki leetar ak yu mel noonu majmaa boobu nag ci jamono si Abdoulaye lañ ko dajale woon ci ndigalam waaye yàlla dogal na laata ñu koy mool suñu Abdoulaye jóge na fi Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu joxe ndigal ñu mool ko waaye it bokk na ci majmuwaat yooyu diwaanu Silkil Jawahir moom it ku ci dem yooyu da nga ko ci fekk muy diwaan bu am solo boo xam ne ñu ngi ko dajale ci jamono yi Serigne Abdoul Ahad kon daal yooyu ay majmuwaat la ay téere la yu am solo yoo xam ne li ëpp ci mbind sëriñ bi lu jëm ci ay leetar ak ay dénkaane yooyu fa lañ ko dajale kon loolu ab xaaj la ci patrimoine Sëriñ Tuubaa mooy lim bindal boppam bàyyi ko fi waaye am na geneen wàll goo xam ne jar nañu taxaw ci mooy li nga xam ne ay mazahir la bi ko mënoon wax maanaam ay comportement yoo xam ne ci yoon wi la bokk ñu war koo sàmm bokk na ci mooy ku ne xam ne ne yoonu murid dañoo ràññee ko ci jëflante bu rafet loolu sëriñ bi moo ci yar njaboot bi tàggat leen ci ba tax na bokk na ci li ñu xam ni am murid mooy jëflante bu rafet loolu lu ñu war a sàmm la loo xam ne lu jamono soppiku war na fee des waaye teg yi li ñu xam ci murid teg yi ni murid moo xam ci seen toroxlu ak bëgg gi ñu bëgg liggéey ak waaj gi ñu waaj nga xam ne lu ñëw rek lu jëm ci yàlla ñu mën cee rey seen bopp loolu it bokk na ci patrimoine bi waaye ni ñu xamee yoonu murid ci façon ni ñuy dundee ni ñu tabaxee ku ne xam ne ne dëkku murid boo fa demee rek boo xamee dara ci culture murid da ngay xam ne fii ay murid ñoo fa dëkk ni ñu tabaxee kër yeeg xam ne dañuy ber góor ñi fee jigéen ñi fee loolu am solo la te it loolu lu mat a sàmm la mooy ni ñu tabaxee ak ni ñu dëkkee yooyu bokk na ci li ñu war a sàmm waaye ni ñu xamee sëriñ bi ni mu daan tànnee ay tur moo xam ay dëkk la wala ay jëmm wala sax turu xasida yi ma nga gis ne day tànn tur yi gën a rafet bu dee ci dëkk yi gis nañ dëkk bi mu njëkk a sanc day ko Daaru Salaam teg ci Touba te ci biir Touba amoon na ay kër Daaru Rahman Daaru Xuddus Daaru Minan
xam ne tur yi rek boo ko déggee day am leneen lu mu la jox loolu it jar naa sàmm bu baax a baax xam ne daa bokk ci patrimoine bi xam ne bu ñu sanc ab dëkk wala ñuy tudd dara aw tur war nañoo tànn tur yi gën a rafet ngir ne loolu sëñ bi daf koo boole woon ci ab liggéeyam nga xam ne léppam rek da koy delloo ci yàlla ak yonenteem ak ci lislaam ba ci tur yi gis ngeen turam yëpp Muhammad bëri na ci lool ak mboolem xeet yi tur yi nga xam yu rafet yi moo xam góor la wala jigéen naka noonu ba ci xasaay yi sax da ngay gis ne tur yi gën a rafet yu gën a sell lay tànn waaw nuuru daaree ni gis nga matlabul fawzayni jazbul xuluub mawaahibu naafi nga xam ne tur yi rek boo ko déggee day am lu mu lay junj mooy léppam rek da ko delloo ci yàlla ak yonenteem ba ci sax bokk na ci patrimoine bi mooy nii murid yi di solo nga xam ne sax am nañ seen solo bopp lu mel ne ay baay laat ak ay baay champs bu loolu it lu am solo la ba ci ñëw na ci ni ñuy bindee kaamil ak yëpp rek ni ñuy joxe aw ñam ku nga xam ne yoonu murid joxe aw ñam kenn mën leen ci kon yooyu exemple la ñu doon joxe rek yoo xam ne bokk na ci li ñu war a sàmm te mu bokk ci patrimoine bi mu bokk ci magal yoonu murid sàmm doon na nag dana tax ay mbir juddoo ci mooy ndono mooy tax ñu ràññeel aw nit ci aw nit ndono sàmm ndono adduna bi bëri na ñu ràññeeku ñu tudd ñoo xam ne la leen ko may mooy dañoo sàmm seen ndono kon bu ñu sàmmee li fi sëriñ bi bàyyi woon danañu may ñu am loo xam ne danañ ko ràññeekoo ci ñeneen nit ñi ñeneen peuple yi waaye it bokk na ci mooy day tax nit ki xam boppam xam mooy kan xam lim doon waaw naka noonu ci sàmm ndono la adduna bi xamee yow li nga yor mooy lan ndax koo gis ci àdduna mu siiw rek dafa am ñu jug ngir feeñal lam nekkoon wane ko ba ñëpp xam ko kon bu ñu taxawee ba sàmm fi sëñ bàyyi woon dana mujj mbooleem fu nit mën a nekk ci àdduna da nga xam sëriñ bi da nga xam li ko taxaw a jug ak li fi indi kon loolu bokk na ci sàmm ndono li muy jur waaye ñàkk sàmm ndono it am na lu cay juddoo ay mbir yu bëri yoo xam ne danañ ko tudd yoo xam ne gis nañ ko muy xew te la ko waral mooy xëy na ñàkk wala sàggan ci sàmm li nga xam ne moom la sëriñ bàyyi bu dee ci wàllum bind wax naa ko léegi niñ ko war a sàmme waaye buñ ko sàgganee it am na lu ci mën a juddoo mooy ñu ciy dugal loo xam ne bokku ca wala ñu cay soppaxante ko ci anam goo xam ne dëppoo wut ak na ko sëñ bi bëggee woon te loolu lu teel a xew la ci jamono sëriñ bi am na ci ay téeram yoo xam ne lu mel ne ma la yéen sudur sëñ Bassirou Mbacké wax naa ne bi sëñ bi laataa jóge rek soppi nañ ko am na ay soppi yu ci amoon te loolu la ko waraloon xëy na ñàkkoon ko sàmm moo ko waraloon waaye bi ñu ko sàmmoon def naa loolu du ci am kon ñàkk sàmm noonu dana tax ay soppaxndiku di ci am waaye bokk na ci dana tax ñi nga xam ne ñoo koy jël di ko bindaat di ko tasaare bu fekkee ngànnaay yowuñ ngànnaay ñu war a ngànnaay ci xam-xam dana tax ñoom it ñu ciy dugal yoo xam ne bokku ca te loolu gis nañ ko lu bëree bëri ci mbind yi ñiy sottee ko bindaat ñu ciy boole yoo xam ne dëgg nag wutoon a demee noonu muy ay njuumte yoo xam ne ku xam dara rek moom doo ko askari sëñ bi da ngay xam ne ñi ko doon sotti ñoo ko ci def waaye it bokk na ci ñàkk sàmm ndono li muy jur li ma ko waxee woon léegi mooy dugal ci lu ci bokkut gis nañ fi ay mbind yoo xam ne yàgg nañ ko mool ci yoon wi di ko jàng te dëgg nag sëñ bi bindu ko xëy na dañ ko cee boole jàpp ne ci la bokk te bokku ci te loolu li ko waral mooy ñàkk sàmm xëy na mën na koo jur mën nañ cee tudd lenn ci ay mbind yoo xam ne siiw na ñu ko jàng te bokkul ci li sëñ bi bind lu mel ne xasida kalaamun xadimun laa yu maddu samaahu boobu siiw na loolu ñu koy jàng waaye sëriñ bi bind ko ndax xasida gi moo jiitu sëriñ bi ci jamono saa yi ñu ko mën a waxee waaye teewul ñu koy mool di ko jàng donte lu baax la nag lu baax moom sëriñ bi daa waxoon ne fu ñu fekk lañ ko jëfandikoo waaye nag loo xam ne bind ko nag dëgg kenn warul wax na moo ko bind dañoo war a ràññee la bind ak la bindut naka noonu it xasida ak allahu xajun samadun wa baaxi googu benn naaru murtani bu ñuy wax Mouhamadul Maami moo ko bind te moom it siiw la ñu koy jàng lool mais suñ bee ko bind te suñ bind ko yooyu it yu mat a ràññee la donte lu baax la lu ñu mën a jëriñoo la naka noonu xasida yi am na ci ay yuñ ciy boole yoo xam ne dangay xam ne lii
làkk wi ñu ko bind mooy arab du ko nangu loolu automatiquement da ngay xam ne sëñ bind ko ndax sëriñ bi ko xamoon ni mu jekkoo làkk wi lépp lu ci feeñ ci ay njuumte yoo xam ne naxwu la wala arud rek dañuy xam ne moom sëñ bind ko mën naa ci tudd ay bayit rek lu mel ni anni nafaytal jahla wa dalala wa xuttali risqa ma al xalaala moom ko xam ne ko xam dara da nga xam ne loolu moom njuumte la ma al xalaala ak suqni ilal xayraati yaa jalilu bi jaahi xayril xalqi wal jibrilu loolu moom njuumte yu fes fes la yoo xam ne xasida gi ñuy wax surtout sharax ma ngi ca kon loolu day war ne xasida wu suñ bind ko kon njuumte yu leer yooyu moom exemple la ci rek naka noonu xasida gi ñuy wax kafaaka rabbuka loolu moom damaa xamut xasida gi ñuy wax kafaaka rabbuka kam yegg fii ka kaafik kam yegg fii ka waaki fatan loolu moom damaa jàpp ne ay léeb wala ay cax la gën a waaye du waxe arab moom loolu moom xam naa jànkat yi danañ xam waaw kon xasida googu moom boo ko déggee rek moom da nga daal di xam ne lii moom lu waxee sëriñ bi moom ndax sëriñ bi ay arab yu leer lay wax yoo xam ne dara ci leneen du ko rax te xasida gi sax boo duggee ci net bi da ko gis mu tasaaroo bi lool ba ci naar yi ci réew naar yi sax dañ ko weerantoo ci rawante xam ne dañ naan ndax mën nga koo jàng baral ko di doo ci juum ñoom dañ ko faral def xam ne moom xasida bu yàgg la bu fi nekkoon waaye lu mel ne xasida Busra gi nga xam ne gis nañ ko ci archive yi ñu wax ne sëñ bi daf ko defoon di ci tagg maanaam tubaab bi loolu moom kon xam ne ni mu ko nekk ndax moom waxoon na ne wala udahinu dawina tanassuri insha man yamuna bi tawassuri nee na moom bu maslaak yéefar yi ci loo xam ne bokk ak diineem naka noonu yu bëree bëri la yoo xam ne mënees na ko tur waaye waxtu wi la ñuy njëkkanteen naka noonu ñàkk a sàmm doon li mën naa jur ci yoon wi nga gis ñu am fit ñoo xam ne dañuy kere ay xasida mooy jël ay bayt yu wuute ci xasida yu wuute boole ko ba mu nurul ak xasida loolu am na fi te loolu it lu doy waar la man gis naa ci loo xam ne ay bayit lañu dajale ci xasida yu wuute def ku mel ne suñ beeku bind te bind ko loolu it li ko waral mooy ñàkk a sàmm ndono mën na ko waral naka noonu it bokk na ci mooy di soppi waxinu sëñ bi wala di ko firee loo xam ne bokkut ak la sëñ bi jubloo wax loolu it am na ci su ko defee yooyu yëpp nag xëy na la koy waral benn nit ki mën naa bëgg aw yiw waaye ak réer moo ko waral maanaam nit ki mën naa bëgg aw yiw jàpp ne lu baax la waaye daa xamut kon kooku dañ ko war a xamal waaye bokk na ci yi koy waral mooy sàkku alal maanaam xëy na am na ñoo xam ne boo leen ko defalee jox leen ko mën nañ laa fay wala yu mel noonu wala pas-pas bu yàqu wala pas-pas bu yàqu mën na ko waral kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la kon bi ci topp mooy li ñu ñëw ci domaine yi nga xam ne mënees na ci liggéeyal ndono li la ci njëkk mooy dajale ko ci benn maanaam dajale ko ba nga xam ne lii mooy ndonal sëriñ bi loolu lu war la loo xam ne ni mu ko waxee woon am na ay kilifa yu bëree bëri yoo xam ne def na ci ay jógo ba ci jamono ji sax mi ngi wéy te loolu lu war a wéy la mooy lépp loo xam ne ci la bokk rek ñu dajale ko te lu mu ta ñàkk moo xam li sëñ bi bind la wala la ñu askanal ci moom wala li magi taalibe yi bind yëpp gannaaw bu ñu ko dajale it ñu fexe ba lépp lu ci bokkut ñu génne ko ci naka noonu mboolem xista yi nga xam ne dañ koy nettali ñu fexe ba koy vérifier bu baax a baax ndax am na ci yoo xam ne mën naa wér waaye yokk mën na ci am waaye wàññi mën na ci am kon yooyu yëpp da ciy baax ñu di ko jàngat ndax suñ ko deful loolu bàyyi ko noonu rek lu neex waaye wax yokk ci wala wàññi ci day yomb loolu mu da bàyyi xel la waaye gannaaw buñ ko dajalee it war nañ ko sàmm gi ni ma ko waxee woon léegi mënut a ñàkk sàmm gi nag bokk na ci ñu fexe ba jàng ko ñu xam ko waaw ñu fexe ba xam li fi sëñ bi bàyyi loolu mënut a ñàkk ndax sëñ bi loolu la santaane ñaax taalibe yi ñu farlu ci xamlu ndax xamlu mënut a ñàkk moo war a jiitu lépp wax na ko ci bërëb yu bëree bëri fa saari'u lil ilmi ajma'ina li wajhi dir jalaali xaasidina na ngeen gaawantu jëm ci xam-xam ngir jëm yàlla suñu borom kon fexe ba xam ndono li xam ko wér loolu mënut a ñàkk ndax nit ki li mu xamut du ko mën a sàmm kon xam moo ci jiitu waaye buñ ko xamee it ñu jëfe ko waaye xam rek doyut waaye dañ ko war a jëfe ndax sëñ bi day wax lu bëri bëri ndax xam ak jëfe ñoo ànd mënuñoo tàqale ko
fal ilmu wal amalu jawharaani li xayri yet daari ne lubaani. kon gannaaw bu ñu xamee ndono li xam ko wér ba xam ni ko sëñ bi jàngalee woon dañ koo war a fexe ba jëfe ko ba muy feeñ suñuy jëf ak suñuy jëflante. gannaaw bañ ko xamloo jëfe ko dañ ko war a jéem a tasaare maanaam wut a yem rek ci ñun waaye dañoo war a fexe ba mboolem àddina bi jot ci man cee jariñu. loolu it lu mënta ñàkk la. bokk na ci anam bi ñu koy tasaare mooy di ko génn ci anam bu dëppook jamono ndax jamono day dox. nañ daan bind téere bu njëkk ak léegi bokkuñu ku bëgg a bind téere ñëpp mën cee jariñu ci àdduna da ngay fexe ba dëppale ko jamono ni ko jamono di soxlaa. naka noonu lu aajowoo leeral lu aajowoo sara ñu sara ko lu aajowoo leeral ñu leeral ko ndax am na ci yoo xam ne jamono dana dox ba ñu aajowoo ko sara yooyu yëpp da cee am solo. naka noonu ñu lu aajowoo traduire ñu traduire ko ci yeneen làkk yoo xam ne ñi déggut làkku arabe bi dana ci mën a jariñu. loolu yi bokk na ci tasaare ndonal sëriñ bi. naka noonu ni ma ko waxee woon léegi taalif ay téere ci yoonu murit ci wooteeg sëriñ bi waaw loolu it bokk na ci liy tasaare ndono li. naka noonu di organiser ay waxtaan ay conférence yoo xam ne ci biir réew mi la wala ci bitim réew yëpp rek ngir xamle ndono li. loolu bokk na ci yoon yi nga xam ne ay yoon la ngir tasaare ko. naka noonu jëfandikoo li ñuy wax réseaux sociaux yi yooyu it bokk na ci yoon yi ñu mën a jaare ngir tasaare ndonal yoon bi moo xam ne ay site internet la wala ay blog ak yu bëree bëri. naka noonu di organiser li ñuy wax ay concours yoo xam ne dañoo ci bind buñ defee concours ku gën a baax le lam bind ñu jox ko neexal bu am solo. loolu day soñu way sàkk xam-xam yi ñu gën a farlu ci gëstu yoon wi gën koo xam. naka noonu di organiser ay foire internationale ak wala nationale foire nationale wala internationale loolu bokk na ci yoon yi ñu mën a jaare ngir tasaare ndogal sëriñ bi. kon yooyu defe naa ku bëgg tasaare ndono faaw jamono moo ko laaj. su ko defee ñu ñëw ci ñi nga xam ne am nañ taxawaay boo am solo boo xam ne taxawee nañ ko ngir liggéeyal ndonal li sëriñ Touba ak tasaare ko. ka ca jiitu mooy sëriñ bi ci boppam ñu ko waxee woon léegi moom ci boppam xam nañ ne ci jamonoom am na ay téere yu ñu jot a moole ba Liban. loolu kon jéego la boo xam ne moom moo ko njëkk a def. naka noonu ni mu ko waxee woon léegi alfulkul marchand boobu moom moo ko njëkk a dajale. kon sëriñ bi moo njëkk a taxaw ci sàmm ndonal li ci wane aw yoon. waaye am na ci ñi àndoon ak moom ñoo xam ne ràññeeku nañ ci wàllu bind ñi bind ay téere di ci xamle yoon wi ak sëriñ bi ak lu mel noonu. mën nañ cee tudd ñenn ci misaal rek xëy na jotaay bi du matee ñu tudd ñëpp ku mel ne sëriñ Mbàkke Buso xam nañ ne bind na ci lu bëree bëri ci jaar-jaari sëriñ bi ak ci yeneen fànn. borom bis bii nga xam ne ci lañ nekk muy sëñ Mat Lamin Jóob Dagana xam naa dinañ ci ñëw léegi lu gën a yaatu moom it bokk na ci mag ñi nga xam ne bind nañ ci lu bëree bëri loo xam ne mënee su la jëriñu ci yoon wi xam yoon wi te dellu wëcca. naka noonu ku mel ne Mouhamad Abdoulaye Al Alawi nekkoon naaru gànnaar moom it bind na téere bu am solo di ko wax Nafaatul Miskiya fi Siiral Mbakkiya moom it ab delluwaay la ci mbéy mën a delloo ci xam yoon wi. naka noonu sëriñ Ibrahima Diop Almachari yi moom it sëñ Moussa Ka ila axiri li si bu gudd la boo xam ne bu ñu ko toppoon ñu bëree bëri la. kon ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñooy magi taalibe yi gën a fees ci tasaare ndonal yoon wi. waaye ci njaboot gi ci njabootu sëriñ bi moom it am nañu ci fees donte xëy na mënuñoo tudd ñëpp. tàmbale ko sëñ Moustapha ba si Cheikh Mahamadou Mourtada. sëñ Fall ku ne xam ne ne jamonoom amoon na yéene dajale mboolem lu sëñ bi bind ba joxoon digal sëñ Mat Lamin Jóob Dagana mii ak ñeneen sëñ Baye Sëriñ Jatara ñu tàmbali woon dajale mbindum sëriñ bi ba dajale ci lu bëree bëri. waaye yàlla dogal ci dogalam lépp lakk wala boog la ci bëri lakk xam ne tuuti moo ca des ñu mool ko xëy na noonu la ko yàlla bëggee woon. waaye sëñ Fallu defoon na ci ay effort xëy na ci biir danañ ci indi leetar boo xam ne sëñ Fallu moo ko bindoon ak sëñ Basiiru di ci wax sëñ Mat Lamin Jóob Dagana di ko jox ndigal mu dajale mbindum sëriñ bi ngir amoon ak kóolute gu rëy ci moom ndax ni mu taxee woon ci wetu sëriñ bi.
waaye naka noonu sëñ Mahamadul Amin mu Sëriñ Tuubaa ba tey gis nañ mu bind ci jaar-jaari sëriñ bi ba tey sëñ Basiiru ci Minanul Baaxil Xadiim kon day gis ne taxawaay yooyu am solo la ci njabootu sëriñ bi naka noonu sëñ Abdul Ahad wax naa ko léegi ci ginnaaw mboolem diwaan yi ma fi tudd léegi yu ci bëree bëri ci ak jamonoom dañ ko dajalee te it moom dañuy defoon yitte ju rëy rëy da ko daan jaral sax mu jógee këram képp koo xam ne am na yaakaar ne am nga dara ci li sëñ bi bàyyi woon rek mu dem ca yow waxtaan ak yow nga jox ko loolu yitte ju kawe kawe xam ne moom moo daan déplacé wu demal boppam képp ku mu yaakaar ne yow nga dara ci ndonol sëriñ bi mu jël ko ñu sotti ko xam ne daa wutoon ab matbaa ab moolukaay ci daaray kaamil boo xam ne ci lañ daan moolee téere yi ba tax na ñu dajale ci lu bëree bëri ci jamonoom ci ay diiwaan ak ay majmuwaat naka noonu sëñ Saliou moom ci jamonoom lu bëree bëri ci mbindam sëriñ bi jot nañ ko dajale ba ci jamono ji ci sëñ Mouhamadou Mountakha yàlla na fi yàgg te wér ku ne xam na taxawaayam bu yàggut rek gis nañ ay projets yoo xam ne taxawal na ko ngir dajale mbindum sëriñ bi ba jot naa génne ay diiwaan sax yoo xam ne sëriñ Alaaji Mbàkke moo ko bind ak sëriñ Jiili mu sëriñ Cheikh May xam ne yooyu yëpp ay effort yoo xam ne njaboot gi ñu ngi koy taxawee jamono sëriñ bi ba léegi kon nag loolu dafa war di wéy waaye war taxaw léegi kon ñu ñëw ci topp bi ñu tax a dëgg-dëgg nag muy liggéeyu sëñ Mat Lamin Jóob sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ci yoon wi ci wàllu xam-xam ak ni mu ko saytoo ba def ci liggéey bu am solo boo xam ne néewaa nañu gis ku liggéey bu toll noonu kon xam ne moom bi mu ñëwee ci sëriñ bi li ko sëriñ bi njëkk a sant mooy sakku xam-xam mu nekkoon ca jàng ba jàng li mu war a jàng lépp ci mboolem xeeti fànni xam-xam yi ba mujj nekk borom xam-xam bu mag a mag yàlla dogal sëriñ bi wóoru woon ko tegoon ko ci wetam mu daan ko liggéeyal liggéey yu bëree bëri ba sax daan nañ ko tuddee aminu sirri cheikh maanaam ki xamoon wala boo ki xam si ñu wóoru woon ci ay secret loolu defe naa ñi ko am bëriwul lu kawe kawe la te la ko may mooy taxawaay yu am solo taxawoon ci wetam ku ne xam na ne bokk na ci lim ko liggéeyal mooy sëñ bi joxoon na ko ndigal muy noddu ci jumaa Njaaréem ji daan na fi noddu biir bu yàgg-yàgg moom sax bind na ko ci lenn ci ay jaar-jaaram wax ne bokk na ci li ko yàlla xewalee bi nga xamee ne ki daan noddu ci jàkka yi faatu na sëriñ bi tànn ko moom muy noddu ay at yu bëree bëri naka doon bokk na ci liggéeyam mooy daan sotti xasida yi sëñ bi joxoon na ko ndigal muy sotti xasida yi waaye daan ko yëkkati di ko jàng nga xam ne wax nañ ne bu sëñ masa am gan daan na ko woolu muy yëkkati xasida yi di ko jàng loolu yi bind na ko moom wax ko waaye bokk na ci daan bind kaamil bind xasida wax nañ ko waaye daan bind kaamil di ko bindal sëriñ bi ndax ku ne xam ne sëriñ bi daa fonk na alxuraan lool fonk bu jéggi dayoo ba amoon ci këram ay bindkat yoo xam ne ñoo ko daan bindal moom bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoo daan taxawaay boobu daan ko jàng moom alxuraan bi di ko bind te moom it daa bokkoon ci ñi gënoon a rafet loxo moo tax sëñ bi tànnoon ko mook mbooloo mu bari bari loolu it bind na ko wax ko xam naa dañ ciy bañ a dañ koy bañ a tudd muy gën a jël waxtu waaye ginnaaw wax nañ ko rek doy na sëkk naka noonu it bokk na ci liggéeyam mooy daan taxaw gan yi di leen toppatoo gan yi nga xam ne ñooy seet sëñ bi di leen taxaw di saytu seen mbir lépp lu ne aajo mu leen koy toppatoo naka noonu yéen leetar yi nga xam ne moo daan ñëw ci sëriñ bi yu ci bëri moo ko daan tontu loolu bokk na ci liggéeyam bi nga xam ne sëriñ bi jóge na fi ji wuñu borom moom bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ko gunge waxoon léegi rek ba sax wax nañ ne bi sëriñ Saliou gane jamono radiyallahu anhu dafa bind tur wi ci këyit jox ko sëñ mbir Lamin Jóob Dagana mu def ci ay bayit yu am solo di ndokkeel gan gi mu naan abxaarana bi fadlihi soliha baaqi lana jaada bihi soliha abqaahu shamsan fi sama dahrihi yasxulu minhu wajhahu taaliha abqaahu mukmilan lahu hadiyahu mubarakan musahahan faaliha muy xasida gu am solo boo xam ne bi sëñ Saliou gën a jamono la ko defoon waaye bokk na ci liggéeyam mooy
wax nañ ne ni ma ko waxee woon léegi daana noddu ci jumaa ji waaye daana taxawe ay xutba yum daan def ci jumaa ji jamono yi sëñ Modou Moustapha gannaaw bi sëriñ bi jógee lu toll ci ñaar fukki at yoo xam ne moo daan jiite di xutba ci jumaa Njaaréem ji tàmbalee 1943 ba 1968 loolu bokk na ci ay liggéeyam. waaye bokk na ci liggéeyam ni ma ko waxee woon léegi mooy dajale xasaayid sëriñ bi ni ma ko waxee woon léegi ci jamono yi sëñ Fallou ak sëñ Bassirou bind nañ kenn ku ne ab leetar joxoon ko ndigal moo ko bàyyi sëriñ Jatara ne leen ñu fexe ba lépp lu sëriñ bi bind ñu dajale ko. waaye gannaaw bañ ko dajalee yàlla def ci ab dogalam lu ci bëri daal di lakk leetar yooyu mi ngi fi xam naa ñu bëri gis nañ ko. waaye bokk na ci liggéeyam ba tey mooy mu bëri ci njabootu sëriñ bi moo leen jàngal alxuraan loolu it liggéey bu am solo la waaw wala boog jàngal na leen boobu xëy na xam-xam lay doon waaw xam-xam laa jubloo wax ñu bëri ci ñoom jàngal na leen xam-xam ku mel ne sëñ Mouhamadul Mourtada jàngal na ko jàngal na soxna Musli ak soxna Amina naka noonu it wax nañ ne soxna Amina ci boobu la jàngee Risala bu Ibn Abi Zayd al-Xayrawani naka noonu ñenn ci doomi mag ñi ñu bëri jàngal na leen ku mel ne sëñ Moussa Abdourahmane Lo ak sëñ Abdou Khoudous Khalifa Mbacke Kajoor ak sëriñ Saliou Touré mi fi nekk nii sëñ Dame Touré sëñ Abdou Salam Dieng sëñ Mourou Mamoul nag mi di waajuru sëñ bi toog suñu wet moom jàngal na ko ak sëriñ Sidi Mokhtar Mbacke xalifa général de Mouride mi fi bàyyi ko bu yàggul rek yàlla na ko suñu borom doon di xewale ci yërmande kon ñooñu bokk na ci ñi nga xam ne sëñ Madloum Diop Dagana jàngal na leen. gannaaw bañ waxee ab liggéeyam ci wetu sëriñ bi it danañ laal aslëf ci lim jot a bind moo xam ay waay la yum way wala ay taalif yoo xam ne daf ko taalif mu jëm ci yoon wi. am na ci ay xasida yoo xam ne moo ko def donte mën na ëpp sax yi ñu bëgg a tudd nii waaye xëy na yi jot a gis ak li ñu mën a tudd bokk na ci xasida yi mbind mooy marsiya boo xam ne daf ko defal sëriñ bi sëriñ bi jógee rek te wax na ne sax marsiya boobu mooy bi njëkk bi ñu defal sëriñ bi gannaaw bi sëriñ bi jógee defal na ko ab marsiya di ko ca tagg di ca wax ay mayam te marsiya boobu mooy bi njëkk ci bi ñu defal sëriñ bi moo tàmbalee ci mada cheikhu lil mawla alladi kaana yaabudu waxad kaana yadri annahu laysa yaabadu fa chammara yara mirdallahi maxtadat awamiruhu mithlul manahi wa yubhidu moo xasida bu neex boo xam ne daf ko defaloon sëriñ bi ci marsiya naka noonu am na benn way bu def boo xam ne toll na ci juróom-ñaar fukki bayit ak ñeent di ci tudd ñi nga xam ne ñoo jaayante woon ak sëriñ bi ñi nga xam ne ñoo jaayante woon ak sëriñ bi daan ko bindal waaw daan ko féete woon ci wàllu mbind def na ci ak xasida way leen kenn ku ne mu tudd la naka noonu xasida goo xam ne way na ko di ci tawassul ci ñi nga xam ne ñoo daan liggéeyal sëriñ bi moom it toll na ci juróom fukki bayit ak juróom benn moo tàmbalee ci yaa rabbana bi jaahi taahi xadama xayri xadimin yaxtali man xadama naka noonu it juróom ñeenti bayit yoo xam ne bind na ko di ci taarixal sëriñ Cheikh Anta maam Cheikh Anta ak sëriñ Afia biñ fi bàyyi ko maanaam di taarixal seen faatu muy juróom ñeenti bayit tàmbalee ci imaamu jaami al mubarakati naam yowma thulatha daawatan baada salaam muy xasida gu am solo naka noonu it ni ma ko waxee woon léegi bi sëriñ Saliou gën a jamono ñetti bayit yooyu bu bindoon doon ko ci ndokkeel ak ñaari bayit yoo xam ne gis nañ ko ñuy wax ne mi ngi ko bind jamono yi muy bëgg wàcc ab liggéey muy ñaari bayit tàmbale ci ana imitu man yaqumu bi wuldi wa sihadi wala sabila li xuldi ndeysaan loolu lenn la ci ay wayam kon ñu ñëw ci ay taalifam ci wàllu xam-xam ak ci jaar-jaar yoonu murid bokk na ci ay taalifam yi gën a siiw liñ ci mën a tudd mooy irwaaw nadim min azbi hubbil xadim muy téere bu am solo boo xam ne képp kuy gëstu ci yoonu murid faw nga cay dellu ab delluwaay la ci delluwaay yi gën a fés yi ëpp solo ci yoonu murid wax nañ ne mi ngi ko tàmbalee taalif ci jamonoy sëriñ bi ndax ci biir boo delloo dañ ci gis muy waxeen yoo xam ne day junj ne boobu sëriñ baa ngi fi
lu mel ne naan xafisahullah yal na ko yàlla sàmm ak yu mel noonu kon dañ ciy dégg ne kon boobu sëriñ bi mi ngi fi woon. waaye nag bi mu ci noppi boobu wax nañ ne boobu sëriñ Fallou moo ne ci xilaafa gi kon nga xam ne diir bu yàgg la ko taalif kon loolu it day am lu muy jiitu mooy xam-xam ñoroon na ko lool mu ci sonn ci diir bu yàgg boobu ndax taalif moom boo bëggee bu génnee ñëpp man cee jëriñu faw doon loo xam ne dañ ciy sonn jox ko waxtu bu bëree bëri moo tax diir bu yàgg boobu yëpp ñu ngi koy taalif téere bi moo tax it yàlla dafa koy tawfeex bi mu noppee mu doon téere boo xam ne foo takkee njëriñ li weesu na ko. téere bi lamboo nag mbooleem jaar-jaari sëriñ bi ni mu gënee jamono ba nañ fi jógee mbooleem diggante boobu yëpp li ci ëpp solo li ñu mënta ñàkk xam lépp wax na ko ci biir ak état bi nga xam ne moom la jaar ci dundam tàmbalee ko ci bi mu wootee woote bi Mbàkke Kajoor jógee fa ñëw Mbàkke Bawol Daaru Salaam Touba Mbàkke Bari ba dem demee ci géej gi ba ñëw ba dem Mauritanie ba ñëw dem Jolof Téyeen Jolof ba ni mu ñëw Njaaréem ba ni mu wàcc liggéey état bi yooyu benn bu ci nekk indi na ca luñ li ëpp solo luñ mën a xam luñu war a xam. bokk na ci li jox importance téere boobu muy raw na di mooy moom mi ko taalif yu bëree bëri yu muy nettali daf koo fekke moom loolu bokk na ci li tax téere bi am solo mooy moom daraan maa fekke wala ku fekke nee na ma loolu jox bokk na ci li jox importance téere bi. bokk na ci li mu ko waxee woon léegi ni ko sëriñ bi joxe woon ab cër ci boppam jege woon ko loolu yi bokk na ci li gën a jox importance téere bi. su ko defee téere bi mool nañ ko ay mool yu wute xëy na mool yi nga xamoon ci bu njëkk yooyu moom yàgg na fi waaye am na ci mool yoo xam ne yàggut muy mool yi dëpp jamono am na ci boo xam ne ku ñuy wax docteur Chakour moo ko tax xëyoon institut Al Azhar bi ci Ndaam ñoo ko mool. gannaaw ba it fee ca Keer ca Alxaahira am na daayira bu fa nekk bu ñuy wax Xidmatul Xadim ñoom it mool nañ ko gannaaw bi ci la Rabitul Xadimiya ñoom it mool ko ci atum 2017 kon yooyu liggéey lu am solo yoo xam ne tax na téere bi tasaaru ci adduna bi ba ñu ko xamatoon yu bëree bëri xam ko ndax loolu it téere bi jot nañ ko traduire ci français xanaa docteur Khadim Mbacké def na ko xam ne ñi déggoon làkk bi arab bi dana ci mën a jëriñu kon iraaw nga dim boobu rek buñ ci yemoon daanaka mën nañoo tëj ci yi mbind ci xam-xam waaye mën nañ cee tudd ba tey lu mel ne Irnaawul Xadim bi xabaaya awraadul Xadim muy téere boo xam ne dafa ko bind di ci wax wirdu yoonu murit ak ni ko war a jëfandikoo ak yan façon la am ak sarte yaag teggin ya muy téere boo am solo boo xam ne lépp lu waaye bëgg a xam ci wirdu yoonu murit ak wirdu maxuus la ci ëpp solo la ñu mënta ñàkk lépp indi na ko ca doonte xëy na téere bi moolaguñ ko waaye xëy na yàlla mën naa def balaa yàgg incha allah gëstukat yi danañ ko jël liggéeyaat ko ba mu mën a génn waaye bokk na ci téere yi ba tey lu mel ne al minahul miskiya fil xawaariq al mbakkiya muy téere boo xam ne daf ko taalif di ci wax lenn ci karaamay sëriñ bi muy téere boo am solo boo xam ne it ku ca dellu da nga xam lu bëree bëri ci karaama yi nga xam ne sëriñ bi def na ko te ki tax ñu xam ko mooy sëñ Mad Lamin Jóob Dagana kan na ko yàlla fayal naka noonu it def na benn téere bu ñu woowee xuddatu wam sasin di ci leeral fan yi nga xam ne moo mujj ci dundu sëriñ bi ay ndénkaan yoo xam ne sëriñ bi defoon na ko bi fii bëgg a jógee léegi def naa moom nañ ko boole ko iraaw na tim bi ñu bëri gis nañ ko naka noonu téere bu ñuy wax kitaabu taarixil masjidayni muy téere boo xam ne daf ciy nettali jumaay Njaaréem ak jumaay Touba donte xëy na téere bi li ci jot a gis matut xam ne xëy na mën naa am dafa manqué wala boog mu réer xëy na waaye daal lañ ci gis ñun da mel ne liñ ciy jot a tudd mooy jumaay Touba rek waaye jumaay Njaaréem bi xëy na wax ci lu bëri loolu xëy na njaboot gi danañ ci def ay jéego ba mën ko baaxee mbokk taalibe ñu mën see jëriñu ndax téere bu am solo la boo xam ne defe naa bu ma tee dana mën a jëriñ ñu bëri bëri naka noonu def na benn téere bu ñuy wax an-Nubzal Mubaraka moom it ni mu taalifee Irwaa Nadim la ko taalifee nga xam ne moom it li ci jot a gis matut daanaka lu toll ci ñaar fukki xat ak ñeent rek lañ ci gis juróom-ñeent moom it téere la bu am solo boo xam ne bëri na lu ci ñëw loo xam ne ñëwul ci Irwaa Nadim defe naa bu feeñoon ba ñëpp jot ci
dana gën a indi xam-xam bu bëree bëri ci yoonu murit. kon daal suñu seex xam naa loolu bokk na ci leen liñ tënkoon rek xam naa xataa waxtu bi tax na waaye suñu mën Lamine Diop daal li mu liggéey moom defe naa bi ñu ko bëggoon a tënk ci ay minutes du sotti xam naa kon dañuy tënk foofu rek di ñaan suñu borom fayal ñu ko li fi liggéeyee Sëriñ Tuubaa lépp sëriñ bi fay ko ñaan suñu borom nangu liggéey bi lépp rek te taxawu njaboot gi ba liggéey bu baax bu am solo bii mu fi liggéey ñoom it am nañ ci taxawaay yu am solo ndax lu ci bëri ñi gëstu ci yoon wi danañu jëflante ak ñoom di leen dimbale bañ mën a jot ci yenn yi defe naa bi liggéey raw nga dem bi rek bëri na ci yoo xam ne ci ñoom lañ ko jëlee te loolu seen xër ak sàmm seen doonul waajur moo ko waral kon war nañoo gën a farluwaat daal ci defaat di yitte ba ndono li effort yi nga xam ne jot na fi am mu yokk te bañ a wàññi ko te loolu la ko mën a maye dëgg-dëgg mooy ñu toog ci jàng ñu dem jàng ba xam lañu war a xam nga xam ne dana tax ñu xam li ñu am mën ko sàmm te lu jamono soppiku du leen mën a kenn du leen mën a soppi kenn du leen mën a yóbbaale ñu ngi jégalu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullah. jërëjëf sëriñ Cheikhouna waxtaan wi kawe na njort am na solo lool dal na leer na ca moom mi ko doon wax lu ci bari da cee liggéey nekkul ay dégg nii rek da cee liggéey téere yi xam-xam bi yu may wax yëpp da cee yëngu def ci gëstu yu xóot xam naa lim nekk ci biir njaboot gi moo tax sax mu cëral njaboot gi yu bari xëy na ba xam nañ ci yu bari ci bu noppee yu bari danañ ko mottali waaye ay gëstum moo gën a xóot yii mu wax liggéey na ci fànn yu bari tamit macha allah waxtaan wi am na solo lool tënku tamit ak sàmm ci waxtu wi tax na moom it mu bañ a téye kàddu gi lu yàgg waaye lim ci xam moo ëpp lii fopp ndax ni ma ko waxee ñaari daayira yi nga xamante ne dañuy yëngu ci xam-xam ci bokk ci yi gën a fës jamono yi ci yoonu murid moom ci la ca fu place la nekk kon lii muy wax da koo xam ay gëstu tamit fu mu nekk nii mi ngi koy def ci wàllu njàng fu ci sori la tamit sori na ci lool xam nga li ñuy wax ci yarub yoonu murid rek mooy tax léeg-léeg yar bi mooy tax boo gisee nit ki da ngay defe ne sax njàng mi dafa des waaye fu mu nekk nii gëstu yu sori ci la nekk fu mu nekk nii kon borom xam-xam la ku bokk fu ñu xam la ku yaru la ku teye la tamit ci li muy def ku disponible la bi ñu ko waxee tamit amul benn kàddu bu mu si tegaat te ko daal di nangu ca saasa rek ndax day lii muy wax ci sàmm ndono li moom ay jéego la ci def da ko def muy aw sasu boppam loolu it kon ñoo ngi ciy sant bu baax a baax sëriñ bi di rafetlu xam-xam bi di ñaan mu gën a barkeel fan yu gën a gudd wér gi tamit yàlla gën la ko may ba yu mel nii fi ñu ci bëgg egg nga egg ci bu baax a baax sëñ Maxtaar xam naa ay kilifa xam naa ñeneen ñi ngi ci jotaay bi te dégg nga kàddu yu mujj yu mujje ci soññu ndaw ñi ci war a xam liñ am ak niñ ko war a sàmmee loolu lu ama am solo loolu yaakaar naa du ñàkk ay kàddu yu ci war a tegu sëñ Maodo def na ne waaw su ko defee sëñ Maodo mi ngi may wax ni suñu nijaay sëñ Habib dañ koy jox kàddu gi mu wax ci xalaatam ak sëñ Mor mii di door a ñëw bis bi moom waa kër sëñ Mbaye Ngiraan dañ ci am cër bu mag a mag kon moom it incha allah danañ ko jox mu commenté ci kon ñoo ngi rafetlu bu baax a baax. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare di jiital ci nuyoo bi nag ak siyaar bi sang bi nga xam ni moo doon waxtaan léegi
di sëtub Cheikh Mouhamadoul Fadal di sëtub Serigne Touba ñëw jàkkaarloo ak ñun nañ ñu may déglu tuuti ñëw jàkkaarloo ak ñun waxtaanal ne waxtaan wu am solo wu riche wi mu waxtaan riche na riche goo xam ni yàlla nañ ko xam ba jëriñoo ko na mu ware ndax man bi muy wax Serigne Saliou rek la may jox ndax waxi Serigne Saliou la may firil lu mu wax rek waxi Serigne Saliou la may firil lu mu wax rek day fekk ne sëriñ bi mas naa wax ak man lu mel noonu loo xam ne day mel ne loolu rek lay firi li mu wax ni yoon wi dafa am patrimoine boo xam ne dañu ko war a sàmm surtout ci doxiin aw coliin aw waxiin ak jëfiin sëriñ bi dafa mas di wax ak man laaj ma loo xam ni ba ma ko laajee pour man déedéet rek mooy tontu li ma ni ko déedéet mu ni ma déedéet rek waaw déedéet de moom bokkul ci yoon wi déedéet rek daal di ne ma Serigne Cheikh Ibrahima de mu ñuy rey ci taalibe bi dawul wax sëñ bi déedéet daal di ne ma yoon wi dafa am xeetu waxin woo xam ni sëriñ bi ko fi andi dafa am waxin woo xam ne waxinu murit la mooy waxin wu teggin woo xam ne wii ki ngay waxal dana xam li nga bëgg a wax te du ñagas daal di may wax ni daal di ma koy misaal ne ma Bassirou Sarr de ko mënoon la Cheikh Bassirou suñu Bassirou Sarr jaamu Sëñ Tuubaa ne ma Bassirou Sarr de ko mënoon la daal di ne ma mas naay julli takkusaan daal di julli ñetti rakk sëlmal jama ci sëlmal ba ma geesoo ne julli gi mat naa mu ne ma baax na di Mbàkke ñetti rakk baax na di Mbàkke ñetti rakk xam nga keneen ku mu doon da nga ko am matut te loolu du tegginu wala nga ni ko déedéet te bu doon man dama ko am déedéet matul de te kon du tegginu moo tax mu misaal ma ko cooju ne ma nag waxin wu tegginu Sëriñ Tuubaa ko fi indi ba tax na murit day yar waxinam nga xam ne ku muy waxal mën naa wax ba noppi ba ki muy waxal xam li mu bëgg a wax te du ñagas kooku xolam du jóg du mer kon mooy li mu wax nii léegi noonu mu amee ci waxin yi noonu la amee ci colin yi colinu murit dafa am na koo xam ne boo ko séenee muy ñëw rek doo nattable ni kii ab murit la ndax ca col ma ak ca doxin wa ak sax bu waxee ca waxin wa ak ca jëfin wa yëpp bu ci nekk dañ ciy xam ne murit waaye murit bu fekkee bala ñoo xam ne murit nga da nga koo wax sag murit des la murit moom boo waxee war nañoo xam ne kii murit la te bu ngeen ko seetloo sax nag lu yomba xam la fi mu ne waxiinu murit ak waxiinu ku dul murit dafa am différence même rajo yi booy déglu da ngay dégg kuy wax tudd yonent wax yu ñagas yoo xam ni day mel ne kuy wax ak moroomam nga xam ne na ma ko xamee rek na la koy waxee maanaam bu doon tudd soxna yee naan jabar loolu da nga koy dégg toujours ak yu mel noonu te du yëg sax li mu wax ndax loolu la xam kon sëriñ bi dafa wax lu am solo loo xam ni lu mat a bàyyi xel la nu kenn ku nekk delloo si sa xel ci xool murit nan la war a mel loolu la doon wax murit nan la war a mel ci waxiin ak ci jëfiin ak ci doxiin ak ci lépp kenn ku nekk fexe ba jéem a xam melokaanu murit ni nga xam ne ni la murit war a comporté ñu xam ni murit la ku ne xam ko jéem ne mel ba ci col mi day am solinu murit woo xamante ni mu wax na ko sànq bàyyi laat yi ku ko sol boo ko gisee xam ne murit a ngee sëriñ soxay bu ko sol boo ko gisee xam ne murit a ngee dafa am colin yoo xam ni boo ko nit ki solee boo ko séenee rek xam ne murit a ngee Hizbut Tarqiyyah yi ni ñuy soloo boo demoon ba France boo ci dajee kenn xam ne murit a ngi ndax col ma loolu dafa am solo bu ngeen toogee boo demoon ba France wala nga dem foo xam ni jàpp nga ni murit bëriwu fi bu ngeen toogee di dégloo bu waxee rek nga xam ni kii murit la ndax ca waxinoo lay doon kon loolu lu am solo la loo xam ni sëñ bi daf koo wax
buñ ko dégg rek bàyyi mu jàll waaye dañ ko bàyyi xel jéem ko jëfandikoo jéem ko jëriñoo ndax wax alladina yastamiuna alqawla wa yattabiuna ahsana nañu la alquran tagg ñi nga xam ne bu ñuy déglu wax dañuy tànn la ca rafet ñu jëriñoo ko te bañ a déglu rek bàyyi mu jàll wala ngay dégluy wax di si jël loo xam ni mën nga caa yàqee déedéet da ngay jël loo xam ni mooy la ci gën a rafet nga jël ko jëriñoo ko te kii nag moom li mu wax lépp lu rafet la ndax comportement murid rek la doon wone kon nañu ko dégloo xol dégloo ko yéene am pas-pasu jëfandikoo lii nga xam ni moom la wax Serigne Saliou bi muy wax damaa xool gisuma gone gu ma jox big man sama xel day dem léegi damaa bëggoon bu ma joxee may point yi ndax wax na fi point yu bari yoo xam ni benn bu ci nekk jaar na ci Serigne Saliou bu mel ni bii ma wax nii kon moom dafa mel ni xam naa ni màgg ko yar te it yër na kon loolu lu am solo la xasida yi ni mu ciy wax nii léegi nga xam ni kum neex bindee nu la neex kum neex soppete nu la neex kum neex firee nu la neex la ko def mooy nag xasida yi dafa amatul saytu nag am na ci loo xam nag yéen dañ leen koy delloo moom am na ci loo xam dañ leen koy delloo ndax dafa war a am commission bu dëgër boo xam ni ñoom la sëriñ bi dénk xasida yi nga xam ni ñoo koy saytu ñoom la sëriñ bi dénk mbindum sëriñ bi commission bu dëgër bu bokk ci yoon wi di ay doomi yoon wi te jàng bari na mën naa am ñu dénk leen mbindum sëriñ bi nga xam ni kenn duutu bindu xasida mool ko te andi woo ko ci ñoom ku bind xasida mool andi ko ci ñoom ñu saytu ko ba xam ni mënees na koo mool ndax am na xasida yu ñu mool yoo xam ne kenn waru ko woon a mool loolu am na xasida yu ñu mool yoo xam ni mag ña nangu wuñ si woon sax ku ko gis mag ña ñoo ko dencoon seen njaboot yi sax daawuñ ko gis bi ñu génnee àdduna la ko seen njaboot yi génne mu génn ñu di ko móol di ko tasaare mas naa dégg Serigne Saliou ne xasida sàngam ku ko mënta ñàkk a jàng boo ko jàngee bu ma ci ñaanal man nga xam ni day wane ne loolu kenn amu ca ndigal mas na maa gis ci daara ji donga yi ñëw di ko tàggu ak xasida goo xam ne dañ ko bëgg a yëkkati xasida ga ismullahi lazam lañ ko tënke te muy daaneel ci ay yàllaahu gis naa ñu móol ko di ko yëkkati ka jiite kuréel ba dafa ñëw ci sëriñ bi ne ko xasida gii de dañ koo bëgg di yëkkati sëriñ bi téye xasida go ne ko demal ba suba dañoo jël laam gi fekk moom moo xamut borom waj bu la bindoon waj bu minal jibaayati ku jàng xam nga jibaaya lan lay tekki bi xilaafa ak islam bi muy am aljaabi mooy ki nga xam ne ñoo daan dem ci gox yi di jëli asaka yi ak di jëli yi ni di ko andi ñu di ko dajale gox bu ne dañ fa daan jëm ñooñu lañ tudde woon aljubaat aljaabi mufrad mi di aljaabi loolu jibaaya boobu ci la waj bu jógee waj bu njëriñ yëpp wëlbati ki leen andi leen Tuubaa dafa xaw a niroog wajlub xaw a niroog ñoom maanaa xaw a niroog ñoom baat te bokkuñu loolu nag borom jàng su tuuti moo koy xool jàpp ne dañoo jëli laam gi fekk moom moo koy yàq am na ci xasida yu bari nag yu bari yu mel noonu yoo xam ni baat yu mel noonu soppi ko na ja loolu lépp la ko def mooy dafa amul saytu day bind rek daal di móol da ngay gis koo xam ne mbindam day xaw a rafet mu daal di bind rek daal di dem móol nga xam ne boo ko xoolee day tooy lool ah tooy ko doy waar goo xam ne gii kenn du ko mën a gis loolu nag yéen leen koy dolla moom loolu moom moomuñu ko waaw moom yéen a ko moom ah ndax ñun ay toppee rek lañu bis bu ngeen formé commission boobu moom dana am njëriñ ci patrimoine xasida yi ak mbindum sëriñ bi dana tax mu gën a sàmm bu baax a baax loolu nag maa asaf amagut te loolu nag wax dëgg yàlla xaw ma nu ma ko mën a tuddee daal waaw dafa war a am commission buy saytu xasida yi commission boo xam ni mbindum yoon wi mbindum sëriñ bi ñooña ñoo ko yor sëriñ bi joxe ndigal ni bu kenn moolati xasida te yëtoo leen ko ba ñu saytu ko ba tekk seenu tampon ba jox la ko képp ku ko defati gis na la tegi daan so loolu amoon rek googu wet moom day daal di réglé kon loolu noo ngi leen koy ñaan ngeen defal ni ko bu ko defee mu mel ni rek man li ma bëggoon a wax ci li sëñ bi doon wax ñàkk yi moo ko ñàkk pointé tax na fàtte naa ci point yu bari waaye daal mbooleem point yi mu wax yëpp yàlla mii ma tim xam ne ni point bu mu wax day fekk wax naa ci Serigne Saliou wax na ci man ndax moom wax naa ak man lu bari
ndax dañoo yàgg te ba ñuy nekk booba am na jot te it moom ku mu daan nekkal day taxaw yow guddi ak bëccëg amul woon waxtu guddi sax yaay sonn tëdd ne la wala nga dem tëri amul waxtu wu ne yaa ngi ci moom te waxtu wu ne njëriñ rek la lay wax waxtu wu ne njëriñ rek lay wax waxtu wu ne njëriñ lay wax guddi ak bëccëg daana toog ba guddi mu woowal ne la ñëwal bés ma ngay bés mu di la laaj di la tontul di la laaj ngay nakal mu di la tontul di la laaj di la tontul di la laaj di la tontul mën ngeen caa fanaan ba bët sët la mu cay jublu mooy jàngal la mbooleem ñu yàgg ci ñoom mbooleem ñu yàgg ci moom jaar nañoo moom foofu loolu mooy dafa waxoon ni Sëriñ Tuubaa dafa daan wax ni defar taxoo nit ki bala nga ko mën a defar da ngaa taxoo moom waaye boo fa bi nit yóbbu ci àll ba toog ci kër gi kooku moom mënoo ko defal baatin eggu ci fokk da ngeen di taxoo rek muy gis ngay def di gis ngay wax bu yàggee rek day defaru waaw moom nag li mu doon def ñëpp noonu leen noonu la def ak ñoom bu ma bëggoon a waxtaanu Serigne Saliou mën naa cee fanaan te duma wax lu ma waxut ndax waaye mboolem li Serigne bi wax nag alhamdulilahi rabbil alamin noo koy sant bu baax di ko ñaanal sunu borom may ko fan bu gudd ak wér di ko ñaanal sunu borom bàyyi ko ko xelam yokku xam-xamam yokku wërsëgam ba gëstoom bii mu gën koo yaatal ndax gëstoom bii fii mu jaar fi la fu am solo la ndax bëriwut ku fiy jaar bëriwut waxtaankat bu fiy jaar dina sullil cosaani yoon wi dina ko delloosil dina ko won dina won ne lii mooy yoon wi gone yi di ko xam ndax Serigne Saliou nee na ma nit ñi ba ñu ñoo xam dañ leen a waxul dara nit ñi ba ñu ñoo xam dañ leen a waxul dara mooy dañ leen a waxul lu am njëriñ waxtaan yi léegi ci ëpp amul njëriñ ci ëpp yi amul njëriñ da ngay toog ci waxtaan kat muy waxtaan ba jóge ba doo fa jële loo jëriñoo yi ci ëpp it bu niroo lu am njëriñ it dadul wér ndax yokk yi daa bari wàññi yi bari sos yi bari ci biir yoon wi Serigne Saliou nee na ma woon na nga yëg ni yoon wi bari na lu ci dox loo xam ne bu borom dellu si woon dana dañ mooy lii mu doon wax nii yu bari yuñ jàpp ni ci yoon wi la te bokk ci mbind mi ci jëfin yi ci wax yi ci lépp rek daal di ne ma waaye nag na nga xam ni man de duma bokk ci ña koy dëgëral bari na ci yoo xam ne fii laa ko fekk mënu ma ko dindi waaye nag duma ko dëgëral duma ko digle te kenn duma ci dugal fekk booba dafa am li ma ko doon tàggu li ma ko doon tàggu luy dox ci jamono la dama ko ni dafa am ndaje moo xam ni dañ ko wax ca daaree xabaan ca réew ma ndaje mu mag moo xamante ne dañ fa daan woo bëgg waa kër Serigne Saliou ñëw ca ñu wax ma ko ma dem di ko tàggu mu ni ma yu mel noonu jëruma tàggu ndax man du ma ci digle yow nag xam nga fi nga war a dem xam nga li nga war a wax boo xoolee ba xam ne loo war a dem la jërul nga di ma ca tàggu man ngaa def waaye nag rek waay boo demee na nga xam la ngay wax te na nga fexe boo na nga wax li leen amal njëriñ waaye nag mutumay tàggoo ndax man du ma joxe ndigal ci yooyu daal dina ma ndax daa doonul cosaan ci yoon wi te man nag lépp lu dul cosaan ci yoon wi du ma ko digle du ma ko def te du ma ca bokk man la ko waxee daal dina ma am na kilifa gu mas di siyaare si ci njaarim nee na dafa ànd ak mbooloo mu bari yëngu ba bari àndu léegi jigéen tëgguñu waaye yëngu mbooloo xam nga mbooloo fu ñu àndandoo rek mu yëngu mu nekk ci biir kër gi dégg yëngu ba nee na mu ne loolu lu mu doon li may dégg muy yëngu lu mu doon ñu ne ko moom de daa mel ne kilifa guy siyaare si la defe naa sax dañ ko ni daa mel ne sëñ diw mooy siyaare si mu dox leen dajeeg moom deen ko buy foona dem ca jaba man foofu ma fëluwuma dox leen dajeeg moom nee leen ko buy foona dem ca jaba man foofu ma fëluwuma loolu Serigne Saliou ma ko nettali te nee na kooka kilifa la gu doon siyaare si te àndi la ko jigéen tëggut yëngu mbooloo rek yëngu ba rek la tudde foofu yëngu ba rek la tudde foofu nee na ma am na kilifa goo xam ni gii sëriñam da ko doon liggéeyloo fii ci dëkk bi dafa am loo xam ni leeral ko du waxi rajo waaye xam nañ tur yaag yëpp ba yëngu ba bare sëriñ bi dégg na lii yëngu lu mu ñu ne ko sëñ diw day la sëñ diw di liggéeyloo foofu mu ne jox leen woon ma njiit la ñu dem ne ko kaay wuyu sëñ bi mu ne ah sëñ bi man damaa xam ba di ma woo ñu ne ko yow du yaay njiitul mbooloo mu ne waaw mu ne ko njiitul mbooloo mi la woo kon kay yaa ngi wuyu si mu daal di ànd ak ndaw li ñëw toog ba mu ñëwee sëriñ bi ne ko yaay kan
mu ne ko maay diw jaamu diw mu ne ko déedéet diw moomu la yéen a bokk borom dox leen liggéey te bàyyi pom yi dox leen jaamu Yàlla te bàyyi pom yi diw moomu la yaag moom yéen a bokk borom dox leen jaamu Yàlla te bàyyi pom yi foofu la wax jëm sëñ moom fu mu la fette soo du te wax diw moomu la yéen a bokk borom dox leen jaamu Yàlla te bàyyi pom yi kon dafa bari loo xam ne sëriñ bi foo la ko tudde woon léegi ci yoon wi lañ ko boole loolu fokk ngeen bàyyi fa fokk ku ne bàyyi ko xel nga xam ne bu fekkee jamono andi na ko it boo cay dugg nga xam noo cay duggee ndeyam bëgg nga sëg murid wér boo cay dugg nga xam noo cay duggee kon dafa am solo li nga bokk nga xam lan la ab murid day xam yoon wi lan la ab murid day xam yoon wi lan la mu jéem a tege ci yoon woowee ngir doon muritu Sëriñ Tuubaa ndax lépp loo ci boole te bokk ci borom du la ko nangul te yi nga ci boole te bokk ci bu baree dana not la ca bokk te kon bu boobaa da ngay génn ba kenn ku nekk war ngaa fexe xam lan mooy yoon wi di ko te ku ko gëstu nag xam ko ndax ñi ko xam a ngi fi ku ko gëstu xam ko ñi ko xam a ngi fi ñi xam li ci bokk ak li ci bokkul ñi ngi fi kon koo xam ne xam li ci bokk ak li ci bokkul ñor na la bu fekkee ne nag da ngaa bëgg bokk rek doon rek ma riirandoo lu riir rek ngir riir bokk ci ne Sëñ Tuubaa mu morom mooy loolu itam ba tey baax na yow yamal xam moom Sëñ Tuubaa leen fa yaakaar waaye nag boo bëggee xam nag moom fokk nga góor kon loolu rek mooy li nga xam ne moom leen bëggoon a tënk ci waxi sëriñ bi li ci des rek nga xam ne moom la ñuy daaneele mooy liñ daan wax naka jekk nu góorgóorlu ci njaboot gi ndax jamono ji yàqu na jikko yi yàqu na ci njaboot gi rek lañ ko mën a dabaatale jamono yàqu na jikko yi yàqu na réew mu metti gi mu metti lépp dara defu ko lu weesu jikko yi yàqu waaye xéewal yi ci réew yëpp mi ngi ci réew mii waaye nag jikko yi yàqu fene ba tax mënta feeñ jikko yi yàqu it dafay yàgg tubaab yee ko fi andi woon bañ fiy jóge samp seeni nit ñoo xam ne ñoo leen suuxatal lañ fi jëmbatoon loola di wéy ba nëgë ni comportement jullit amu fi atte woowun ci jullit leen ni jullit loo xam ne réew mi ci lay dox amut loolu nag ku ci dox war ngaa xool sa ginnaaw xam ni yaa ngi dox ci danse leen ni jullit loo xam ne ci la réew mi dox amut du leen ni jullit ndax ab jullit yoon bi mu war a dox alxuraan ko koy alxuraan ko koy rëddal ak xadis alxuraan ak xadis dañ koo fab teg fee andi yeneeni yoon yoo xam ne tubaab yee ko doon attewoo ci la ñuy attewoo ci la ñuy dox réew mi ci lay dox képp koo gis muy dox ci loolu lay dox système yi banque yi ci loolu la njaay mi ci loolu la njënd mi ci loolu la lépp lu mu doon teguñ ko ci sariya ñu ngi ko teg ci ni ko tubaab yi rëddi woon loolu nag musiba la loolu nag li nuy may nu mucc ci nun ñii nun mënoon cee mësal suñu bopp suñ doom yi na leen dugal ci daara yi jàngal leen alxuraan jàngal leen seen diine te yar leen yarub diine ñooñu buñ ko defee bu ko kenn ku ne defee sa doom ñooñu buñ màggee réew mi ci seen i loxo la jëm bu réew mi taxamee ci seen i loxo réew mi dana baax waaye bu loolu amut réew mi du baax mukk te it nag kenn ku ne am nga ci responsabilité ku yaakaar ne bokkoo cee ca nga bokk ku ne am nga ci responsabilité muy kilifa diine yi muy borom kër yi muy ku mu doon ku ne am nga ci responsabilité kon nan góorgóorlu ci jéem a tegaat mbir yi ci yoon mooy yar gane yi nañ leen yóbbu ci daara yi jàngal leen alquran jàngal leen seen diine te yar leen yarub diine tarbiya leen waxuma nag njàng mi xew ci jamono ji ay njàng ngi fi yoo xam ne ñi ko fi andi dañoo dem feneen ñu def ci ñoom leneen andi leen fi ngir nga def ko ci gone yi loolu it fokk ñu xàmmee ko boo demee Touba tey ay doomu yoon ñu juddoo ci yoon yu bokk ci ña nga fa tey boo tuddee sëriñ ñu saaga ko boo tuddee tarixa ñu ne la nangam loo wax ñu ne dafa araam dafa nangam ak nangam loolu mi ngi am te dañu ñu jàngale ñu doon waaye nag dañ leen a yóbbu foo xam ne dañ faa jàngee loo xam ne amul leen njariñ ñu lor leen waaye bu ñu jàngee ci daara mag ñii jànge fi alxuraan jànge fi diine jànge fi xam-xam ba xam li fi nekk soo ko génn bitim réew ni nga xam ne ñii no moom lañ def kenn mënu leen a soppi ak foo mën a dem kenn du la mën a soppi waaye nag tëb fab sa doom jox ko koo xam ne du taalibe jox ko koo xam ne lay yitteem jëpp mooy noonu sariya noonu astafirullah noonu tasaw noonu taalibe nga jox ko sa doom daan la ca bu la ca defaroon alxuraan it daan la ca defan loo xam ne du la neex kon loolu mooy li nga xam ne rek moom laa bëggoon a daaneele kon sëriñ bi noo ngi lay sant noo ngi lay gërëm noo ngi lay ñaanal sunu borom may la fan bu gudd ak bu wér ci kattanu borom barke Sëriñ Tuubaa noo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàlla dolli ko fee yàggal
yàlla may ko ndam ci liggéey bi mu liggéeyal maamam bi ndax moom yoon wii ma wax la jaar daaraam yii ak ni mu soññee am njàng ni mu soññee xam-xam ak université yi nga xam ne moom lay def yëpp loolu rek la ci te yëpp nee na daa bëgg mu dëppoo ak njàngaleem sëriñ bi te loolu ci jamono yi sëriñ Saliou la amoon sëriñ Saliou mas naa woo maa woo bis boo xam ne dani ma man de damaa dégg ñu ni dëkk bi ñuy doxee dox yéen wudul dox yéen yoon yu tàmbali na fi am ma ne ko waaw loolu de am na tàmbali na fi am mu ne ma loolu day lu ma naqari la te bëgg naa ngeen jéem ci lu ngeen man ndax loolu wërtaam ci dëkk bi loolu cay jamonoom la ko waxoon sëñ Mountakha nag mi ngi ciy bay waaram kilifa yi ñu ngi ciy bay seen waar nañ ciy bay seen waar dagg ñax yooyu ci biir dëkk bi ak ci biir yoon wi te nag jàngal gone yi ndax itam nag boo jàngalee sa doom it ñu def ca leneen ndap moom boo ca deful keneen def ca nanu jàngal gone yi na leen yóbbu ci daara yi jàngal leen alxuraan yar leen tarbiyee leen jàngal leen xam-xam jàngal leen yoon wi xamal leen lan mooy yoon wi bu ñu ko defee rek ëllëg ki si biir kenn du la ca defal leen a xarit kon nag jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu jërëjëf kaddu yi am na solo lool commentaire yi am na solo lool macha allah moom it lim dund la wax li muy yëg tamit la wax am na solo lool jërëjëf yal na yàlla guddal fan bi. Cheikh Mouhamadoul Mokhtar mii nu jiite itam dañ koy ñaanal sunu borom yàggal ko fi te may ko gu wér ci barkeb Sëñ Tuubaa mu jiite kër gi luy yàgg ñu topp ci gannaawam te yàlla may ko ndam ci doxal kër gi yàlla may ko ndam ci doxal kër gi. Cheikh Mokhtar mii nga xam ne moo nu fi nekkal itam di sunu doom waaye yor liggéey bi nga xam ne moom la maamam yoroon yor jumaa ji yor daara ji te di ko doxal leen wu rafet boo xam ne dëkk bépp bég nañ ci yàlla na ko yàlla may fan wu gudd ak ku wér yàlla na ko yàlla may ndam ci liggéey bi ci barkeb Sëñ Tuubaa jërë ngeen jëf. yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañuy gërëm bu baax sëñ Cheikhouna Mbacké moom sëñ Mouhamadou Moutada moom sëñ Mouhamadou Fadil di sëtub sëñ Fallou doon def waxtaane am solo lool mu jubale woon ko ci li bi sëriñ bi bàyyi nuñ koy sàmmee joxe ci misaal ci sëñ Mat Lamine ci yu bari yoo xam ne def na ko ci ak taxawaay yi nga xam ne ni tam bokk taalibe itam war nañ ko taxawee muy waxtaan woo xam ne am solo la yal na ko yàlla fayal yàlla na borom solo taala guddal fanam te yokk ak wéram te dolli ab xam-xamam kawe na lool fañ ko doon yaakaara yàlla ngeen may nu diglu na balaa ñuy jàll ndax temps bi dafa xaw a am lu bari lu ci yoo xam ne dafa faussé daal waxtaan wi ñu ngi ko waroon def ci ñetti waxtu genn wàll tey mi ngi dem ba daanaka 6 heures tegal ay 6 heures 5 heures 6 heures kon xam nga tàdd na am te am na yeneen yu ci war a tege ñu ngi gërëm sëñ Cheikhouna bu baax a baax daañ dox sëñ Mor Ngiraan moo commentaire ci biir loolu sëñ Cheikhouna doon wax balay booba rek ñu ngi gërëm bu baax chef de village su dëkk baa nga ni chef de quartier bi le délégué sëñ Bassirou Souran di koo xam ne ko amee taxawaay la yàlla na ko yàlla fayal bari am yitte lool te woyof lool te nangoo sonn ci mbirum njaboot gi ñu ngi gërëm bu baax bi ñu demee sànq sëñ Moustapha moom sëñ Abdou Wadoud ñëwoon na fi ci suba moom it amiwaat gën a ndomb ak tànk muy bokk ci conseil économique et social bokk ca kon mu amee ndombal tànk loolu waaye itam di sëtam sëñ Tuubaa di sët sëñ Afe ñu ngi koy gërëm bu baax te woon na ci suba te dellusiwaat na itam léegi ñu ñaan borom subhaanahu wa taala mu guddal fanam lool te may ko wér ku ne xam ne diggante bi nekkoon ci diggante que sëñ Afe ak sëñ Mat Lamin ñoom ñëpp rek sëñ Mat Lamin joxoon leen ab cër lool ndax kilifa ga bëgg leen lool ñoom ñëpp mu liggéeyal leen waaye ñoom itam ñu soppoon ko amoon jaxasoo lool kóllëre googu rek moom la ñuy dundal ci suñu diggante sëñ Moustapha di ku baax ku woyof ku neex a jëflanteel koo xam ne léppam yi la yàlla na ko yàlla fayal ci lu ko jiitu tuuti sëñ Mokhtar Mbacké moom sëñ Moustapha Bassirou léegi la fi jógee moom itam ku ne xam ne taxawaayam yàlla na ko yàlla fayal di ko woyof moom itam ku baax koo xam ne ku ne xam ne que sëñ Bassirou ni mu demee ak sëñ Mat Lamin ku ne xam ne ne sëñ Bassirou sëñ Mat Lamin dañu woon ñaar benn lañu woon waaw la ci xewoon ci jëflante ak cofeel gu nekk seen diggante ñoom ñaar ñëpp xam nañ ko sëñ Mokhtar ñëwoon na fi
ba tey ci waa kër sëñ Afia sëñ Bassirou moom sëñ Abdoulaye Karam teew fi sëñ Abdoulahat moom sëñ Saliou Afia teew fi teewal fa xalifa ba sëñ Saliou Afia sëñ Ibrahima Diop nga ni toog di ki nga xam ne moo fi teewal sëñ Moustapha Mohamed ak waa Daaru Xuddus yëpp nikk noonu sëñ Mouhamadou Ndiaye ma nga ne toog am nañ fi délégation bu mag boo xam ne mu nga bàyyi ko ba Ndakaaru mooy waa Waala Jokk Mbokk ñoom it mbir mi yittee leen lool ñu xëy bàyyi ko ba Ndakaaru ànd ak seen jëwriñ soxna Serigne Ngalo Omar Ngalo Ngam ànd ak itam soxna Baba Ndiaye ànd itam ak soxna Kodou Diaw àndoon noonu ak senoon soxna itam andi ay xéwal yu bare bare ci màggal gi muy seen bis ñu ñëw teewal mbokki Waalo yëpp waaye teewal groupe boobu nga xam ne dafa lënkale mbokki Waalo yëpp ak fu ñu nekk ci biir réew mi ci biir Sénégal yëpp ñu di ci taxawaay bu rëy soxna Mbaba ci biir mbooloo moom mu amee ci taxawaay lool di taxawaay ñëw ak jokkale ak defar yal na ko yàlla fayal soxna Mbaba nag ñu jotalal waa Waalo Jokk Mbokk yëpp santoog sëriñ bi xalifa baa ngi toog sëñ Muxtaar yal na ko fi yàlla yàggal lool te wéral ko ak ay rakam ak njaboot gi yëpp ñu ngi sant di gërëm tey ñaan di leen yóbbante itam ci mbokk yi nga xam ne ñoom ngeen teewal mbir ma jàmp nañ ci ñoom bu yàggoo rek laa leen ko wax waaye konoon mbooloom bare danañ fi teew waaye mel nañ teew nañ fi ndax yebal nañ ñeenti nit andi fi itam ay xéewal yoo xam ne xéewal yu bari la yàlla na yàlla fayal nu leen waa Daaru Taniful xam nga ni ñoom ñëpp ñëwoon nañ xalifa ba dañoo ngant léegi ba dem xalifa ba sëñ Mahamadou Lamine ànd ak rakkam sëñ Cheikh ànd ak rakkam sëñ Ahmadou Niang que sëñ Makhtar sëñ Abdourahmane kenn jiitu ko ci mbir mi ku ne xam na taxawaay bi mu taxawee ci biir mbokk gi yëpp ci loo xam ne luy defar la ak luy ñëw la yal nañ ko yàlla fayal ay rakkam a ngi toog sëñ Cheikh sëñ Malick ñoom nit ki noonu que sëñ Xeyaar sëñ Mat Lamine ñëwoon na ak waa kër ga ñëwoon nañ moom daal macha allah kenn desul ñëpp teew nañ ñu ngi sant ñëpp nag daayira yi ci dëkk bi daayira boobu mu nga xam moo lënkale daayira mu waay ba naafe ñi ne ci Gabon ñi ne France wala ñi ne Italie ñëwoon nañ fi yàlla yàlla fayal na leen ci biir dëkk bi nag bokki taaliba yi kenn desut ñëpp ñëw nañ mënuñu tudd ñëpp dëkkandoo yi xarit yi am li jàmm li bokki taaliba yi ndax sëñ Mat Lamin ñëpp a ko bëgg ndax ñëpp rek kenn ku ne xam nga fi mu la féete xam nga it li nga xam ne liggéey na ko ci yoon bi ku bëgg sëriñ bi rek faaw di nga ko bëgg ndax xam nga li nga xam ne liggéey na ko ci yoon mooy te sëriñ bi tudd na ci lu bari ndax tey ku bëgg a xam ci sëriñ bi lu leer ci taarixam fan la ganee jamono ñan ñoo ji waajuram fan la ñu cosaanoo kañ la dàmbali di woote yoon fan la ko tàmbali woote ñan ñoo ci njëkk a dugg ñan ñoo njëkk a seex la ko jotalee tubaab bi ñaata at la def Gabon wala mu def ko ci Mauritanie wala mu defaat ko ci biir réew mi wala ñi jamono te seede yi seede ci moom yooyu yëpp boo ko bëggee xam faaw nga delluwaat ci mbindum sëñ Mat Lamin te yemul foofu wàllu wér de nga xam ne ci wér ku ko tudd tarixa bind na ci ab téere boo xam ne xaasa la boo xam daanaka ci wér rek lay wax te loolu daanaka niwaana ñu ci bind ñoo xam ne lim ci bind ak leeral yam ci def jotal kam ci def moom rek mu ko def ci wàllu xar baax itam nga xam ne moo nit yàlla yi ñoo ànd naka jekk yonent bu ne dana am mu'jiza waaye wàllu yi bu ne dana am karaama nit yàlla ku nekk gis ngeen lam ci bind ci wàllu xamal ñu mag ñi daroon sëriñ bi itam sëriñ bi tudd na fi téere bu am solo muy kitaabu taarixul masjidayn nga xam ne histoire ñaar jumaay Njaaréem ak Tuubaa lay wax waaye li ci ëpp solo ci mooy bu tuddee kenn ci ñoom dana la wax kooku mooy kan bu tuddee sëñ Isaa ne la mooy kii tudd sëñ Balla Fall ne la mooy kii tudd rawatina sëñ Modou Moustapha sëñ Fall ñoom sëñ Mandoumbe Mbàkke ma ngi ñu kenn ku ne kon ku bëgg a xam ci lu leer ci yoonu mu faaw nga tudd ko maa ngi guddal ñu ngi gërëm ñu fi teew ñëpp xëy na incha allah du ñàkk ñu dellu siwaat ci ñu bàyyi ko Touba ñu bàyyi ko Ndakaaru ñu bàyyi ko Waalo ñu jóge ci biir dëkk waa Daara Kamil kenn jiitoo leen ci sëñ Fulay Gay yónnee na fi ak bokki taalibe yëpp daal bu ma sañoon ñu tudd ñëpp jërëjëf ñu ngi jox sëriñ Mor Ngiraan moom itam bàyyam di woon kenn ci kër gi jàng ci sëñ Mat Lamin dund ak moom lu yàgg xam ci moom lu bari di ci faral di waxtaan di sukkandiku ci moom itam lu bari jox sëñ Mor Ngiraan mu sànni ci kaddu ñu doog a ñëw ci kaddu yi nga xam ne moo ci war a topp jërëjëf sëñ Cheikh naa waaye jërëjëf sëñ Cheikh Niang mi nga xam ne moonu la tegtal ca réccuñ ci dara lépp jag na macha allah yal na la yàlla fay ñu jox kon sëñ Mor kaddu gi doog a delsi ci yeneen ni ci des jërëjëf